Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pek bi cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop vous présente. souvent dañuy wax naan am sëriñ yoo xam ne ay sëriñu courtier lañ dañuy dem ci sëñ Mara xam sëñ Mara xam ne sëñ Mara man na buñ demee jël fa ay ñaan woote ñoom ne ay sëriñ lañ di joxe ñaan yooyu loolu yan gàllankoor la mën a indi. waaw yooyu moom daanaka ñi ko ciy def ñëpp jigu leen peut-être nag mën nañoo xeexee affaire bi dox ndax ñaan dafa am mbir lu mu àndal gannaaw bala suñu borom joxe siru ñaan ba pare yàlla dina la booleeg ay jinn ya nga xam te ne dañuy ànd ak yow ci lu ci bëri ñu la ciy dimbale wante tur yàlla yi ngay liggéey di nga ci aaru boo xëy nag dugg ci ñaan yàlla dogal yoroo siru ba suñu borom joxu la ko mu ngi mel ni gumbo ba nga xamante ne dafay mbëkk rek du xam fan lay dugg fan lay jaar ba dugg ci teen ndax njàccaar ngay doon doo mën a xam naka la ak nan la ndax ñaan dafa am ay sarax am turu yàlla looy def am ay jaamu yàlla ya nga xamante ne pour da ngay mën a mucc ci àdduna ci lu bari ci lépp luy lore gannaaw ba nga xamante ne yaa ngi def julli yi nga xamante ne ni ko suñ borom bëggee yaa ngi def ay naafila yaa ngi tudd suñ borom itam ak heure fajar ya ay 5 heures ya 4 heures du matin ñu ñaanal doomu aadama yi kon mën ngaa mucc ci àdduna mais boo xëyee rek dugg ci ñaan mën naa indi ay conséquences fi ñu jëm wax dëgg loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. sëñ Mara ñu gis ne jamono ji génn nañ ci ñaari élection yi teglantoo ci politique mu élection locale yi fi amoon ak élection législative yi nga xam ne mooy élection député yi ndax Mara day ñaanal ay politiciens. waaw yàlla dogal na politicien bu fi ñëw loolu lépp bokk na ci suñu ñaan pour ñu ñaanal ko yàlla dimbali ko bo li nga xamante ne bëgg na ko mu am ko dañ koy ñaan ci mbaaxu yàlla yaa xam nag ndax ñaanu politique dafa ànd ak i sarax turu yàlla lay doon ngay ñaanal nit ki di ko ñaan suñu borom may ko ndam wante nga digal ko ay sarax itam pour doomu aadama yëpp jublu ko ci mbaaxu suñu borom buñ la waxee nga defe ko ni mu waree bu soobee suñu borom ci mën-mënu yàlla di ci am ndam ci mbaaxu yàlla ñaan nag dafa xaw a sensible ndax buñ la nee nii defe ko bi la ko sëñ bi waxee wante itam la sëñ ba laaj nga jox ko loolu itam bu ko defee rek yàlla mën na dogal li nga ci bëgg ci ñaan bi nga am ko ci mbaaxu yàlla miy def jaajëf. Mara wax nga li la sëñ bi laaj nga jox ko est-ce que sëñ bi Mara affaire bi léegi business nga ko bu ko def loolu ñaante yàlla tax. déedéet sax maanaam loolu dafay am solo ndax nit ki buy sonn di jóg 4 heures du matin di def turu yàlla di ñaan loolu doomu aadama bi kenn mënu ko fay jóg 4 heures du matin jóg heure bu ne di ñaan loolu nit mënu la ko fay dafa am sama benn xarit buy ñaan yàlla dogal ma ko doon ñaanal ba yàlla dogal mu dem Dakar ñëw bi mu ñëwee ne ma sa ñaan yi de sëñ Mara bu ma koy ñaanal nit dina ma fay lu mu gàtt juróom benn fukki junni moom ci jëm boppam moo wax loolu ndax dafa métti kon ñaan dafa métti ndax sarax yi ngay génn ci 4 heures du matin loolu kenn mënu koo fay doomu aadama te itam en même temps da nga am ay raawaan yoo àndal war a génne ay sarax yooyu itam da ciy am solo am na nun lay yorale duñ la fay mën na yàq ñaan bi mën na yàqal sëñ bi mën na laa yàqal yooyu itam kon ñu bàyyi ci xel ci lu jëm ci. waaw mais man bi nga xam ne maa toll ci bëgg am tur bëgg a ubbeeku bëgg am bayre pour li may liggéey dox te aw ma 100 000 francs yu mat boo ma laajee 200 000 est-ce que kon ñaan gi dina fi ci man. waaw ci misaal ku ci ne ak tolluwaayam nit dafay ñëw ci mbaaxu yàlla soxla damay xool la mu tollool ndax loolu itam da cee am solo ndax yërmande bi da cee bokk la mu tollool mooy lépp la nga xamante ne boo xoolee nit nga xamante ne niveau bi la toll comme yow mii par exemple mën naa la ne tegal sama loxo dara loolu yëpp di ngeen ko ñaane tegal sama loxo dara dañ koy ñaan nit ki dina feebar ba sonn ñëw yorul lu mën a génne ay sarax sax mais dañ koy dugg jàppale ko te yàlla rek tax ndax yàlla la ñuy liggéeyal kon daanaka loolu itam ku ci ne ak sa tolluwaay boo fi ñëwee daal en tout cas yàlla mën nañu dimbali ñu jubóole bu dee am na itam naan te ne lu kawe nga bëgg ma koo liggéeyloo te fekk na yor nga ko dama la koy laaj pour nga joxe ko pour ñu gën la ci ay sarax ak lépp lu ci war ñu defal la ko ci pour yàlla dogal nga am ci ndam moom mi moom suñu borom. waaw wax nga léegi waxoon ndam te campagne yi li ma la ko waxee léegi ci politique bi est-ce que Mara am na productions yu samp njaaram yoo xam ne moom moo leen doon ñaanal. waaw yàlla dogal na nag maanaam loolu sax dina am mais daanaka loo gis sutura la du am na ci ñoo xamante ne daanaka doo mën a àgg ne diw ak dig mais yàlla dogal na ci mbaaxu suñu borom wax dëgg fa la ñi nga xamante ne mën nga leen sax di ñaanal ci suuf amaana duñ ko xam mbala leneen mais day xaw a nekk sutura rek doo mën a ne diw ak diw wax dëgg fa la loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. acca ñu ñëw ci wàllum nawetaan gis nañ ne nawetaan football sax dañuy wax di manière générale mais loolu ci jamono joo xamante ne nawetaan mooy dox te Mara mu ngi ñaanal wala mu ngi yor équipe boo xam ne moom la ñuy wax Pikine te heure bu wootee football ñëpp dañuy muslu Pikine ndax dañ naan Pikine dafa am mystique Pikine dafa am mystique. yàlla dogal na mystique bi moom damay naan sax ci équipe yi ñu wër
sax lépp man Mara dama ciy liggéey équipe yu bëri am na fi équipe yu bëri yenn équipe sax dañuy naan bu ñu demee ba am match bu dëgër nañ jëli Mara ci li ma wër la yeneen équipe yi waaw ASC Pikine moom comme ni ñu ko waxee rek wax dëgg fa la ñu ngi ciy jàpp daal ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax lépp lu ci war itam dinañ ko def yàlla nag dafa dogal Pikine itam képp kuy daje ak moom di nga ko waajaat ko ndax am na lu fa yàlla def ci mbaaxu suñu borom kon loolu itam ñu bàyyi xel peut-être loolu moo waral coow li xaw a bëri ci côté Pikine ñëpp a koy waajal yàlla nag moo dogal Pikine rawatina ASC Pikine ñu ko yor ñi ko ŋànk am na lu fa yàlla def ba nga xamante ne amaana boo daje ak moom di nga ko waajaat ko te itam di nga am tiitaange pour daje ak ñoom mais loolu lépp nag ci mën suñu borom yàllaa ko fi def ci mbaaxam. Mara naka lay sampee équipe wala naka lay ñaanale équipe. waaw ñaare nag dafa am na yenn équipe yoo xamante ne dañ leen di samp loolu itam dañuy dem bo déplacement ci benn àll bu xaw a sori àll yooyu nag kenn sañu koo béy bërëb ba kenn sañu faa gor garab ci la ñuy samp équipe bu ko defee noonu ngay téwe ñi nga xamante ne dangaa te suuf soosu dafa të kenn du fa béy kenn du fa gor garab ci ay misaal la ci àll bi ci ay ruq-ruqaan ci àll bi la nga xamante ne daanaka secret la ba nga xamante ne suñu borom damay tudd bëgg du ñu woon man équipe bi dañ ko war a samp fii bu may dem yóbbaale samay bagage yóbbaale samay peeg li ma ko war a sampe bu ma eggee samp ko fa ñaan ba ma ca war a ñaan et def ko ca yàlla dogal bu ma ñibbisee nag door a continuer ci sama kurus chaque 4 heures du matin may ñaan pour équipe bi yàlla dogal samp bi gën a barkeel gën a jàppandi kon bu ko defee rek yàlla mën na dogal ci mbaaxam yàlla dimbaluñ ci ba liñ ci bëgg dëgg-dëgg ñu am ko ci ñaareel yoon mooy équipe bi itam dama lay ñaan la ma lay laaj kenn mosuma jox ma ne la temps nga fay ma ko ñu gañe la loolu moom ci mbaaxu yàlla mosul am ndax nawetaan dafa ànd ak i sarax kon loolu itam ñu bàyyi ci xel ku dem ci sëriñ di ko ñaanloo nawetaan na nga ko jox lam la laaj ba mu mot nga door a xaar nga déglu xaar loolu itam da cee am solo. wax nga nawetaan wax nañ ci football mais lamb ji Mara am na mbër yu muy ñaanal. waaw lamb ji moom kooku itam yaakaar naa lamb sax laa njëkk avant may dugg ci football daanaa fi ànd ak mbër wax dëgg fa la daanaa fi ànd ak mbër yàlla dogal na itam mbir yi def résultat daanaa fi ànd ak benn mbër ay jamono yàlla dogal mbir mi sax bu mosaa daan te yàlla day dogal bu ñu demee ci mbapat mbir mi bu mosaa daan supporter yi sax mën la ñuy song bi daay ci mbaaxu yàlla ndax xam nañ liggéey ba nga xamante ne maa ngi koy def ci mbër moom nga xamante ne ndax dama ko bëggoon def ko comme rakk yooyu itam dañ ciy liggéey bu baax dañ ciy def ay ñaan dañ ciy def ay samp yooyu yëpp dañ ko ci def wante itam dañ lay aar boo ci mbaaxu yàlla kenn du la mën a tàkk kenn du la mën a jàpp yooyu yëpp dañ ko ciy liggéey. gis nañ léegi nga won ñu ay xàmb pour sangoog yooyu sangat lan lay faj. waaw sangat yi moom yaakaar naa am na ñu bëri ñi nga xamante ne dañ fiy ñëw comme ni ma la ko waxee ay kilifa dañ fiy ñëw di sangu si ñuy ñaan dama leen ciy dimbale dem na sax ba ci gis naa ci sax ay sëriñu daara am te daara lañ yor ci mun suñu borom di fi ñëw ma di leen ci jàppale sangat yooyu nag dafay ubbi nit dafay ubbi doomu aadama waxante en même temps dafay aar lii tam lu jëm ci rab cat saytaane yëpp dañ ko ciy sang ku rab jàpp ba mu sab di tëb di yuuxu di daanu rab yooyu yëpp dañ koy faj ci mbaaxu suñu borom yàlla mi moon dimbali ñu ci mën suñu borom. wax nga loolu ci mën suñu borom ci baaxu suñu borom kuñ ci sang ci xam yàlla mën na laa dimbale ba nga tàqali ko loolu mais gis nañ tamit ay xas ay sunguf ay xob loolu pour lan la. waaw sunguf yi xas yi xob yi loolu dafa bokk ci ñaan bi ndax garab boo déggee garab mooy garab boo ko déggee mooy garab comme olof maanaam tekki na tur wi garab mooy garab suñu borom dafa def garab yi pour garab bu ne am lu muy faj moo waral yàlla dogal garab yooyu itam ñu ko ciy ñaane lu mel ni bu la jine jàppee xeetu rab yooyu noonu dafay am garab yu koy faj bu ci nag ak garab ba koy faj waaw bu dee wàllum ubbikaay itam am na ci garab yoo xamante ne dañ ko ciy ñaane comme lu mel ni garab bu nekk ci xorondom am na ci solo lool nit ki nga xamante ne lu mu wuti am lépp ubbeeku comme ni koy xorondom yu wëre rek yàlla mën na dogal ba lépp wëre la loolu itam bokk na ci la nga xamante ne dañ ciy def ay ñaan garab nag boo ci demee souvent ñu bëri dañoo xaw a réere ci luy jënd garab ak nuyoo ba garab da nga koy nuyoo bi ci gën a sell nag ma baaxa ko sëriñ si nga xamante ne peut-être xaw nañ cee xaw a tëx mbala xamuñu naka la Faatiya moo gën ci nga nuyoo ko garab bi Faatiya mooy li nga xamante ne dafay barke bu dee nag garab bi am na loo koy jënd nga def mélange yi jënd ko garab bu ne garab bu ci nag ak la koy jënd garabu aar dafa am spécial la koy jënd am na garab yoo xamante ne dafay ànd ak i tooke garab boobu am na ci benn garab ba nga xamante ne
jaan nga koy jëndee maanaam yaramu jaan moom ngay dem boo nuyoo pare xas koo pare sànni ko ci ne ko ci jënd naa la ko loolu am na mooy ku la laal dafay yàqu day dellu ci moom loolu tooke la yàlla ñu jënd benn garab bépp aar la am na beneen garab ne ubbikaay la kooku noonu boo ko day jënd da nga yóbbaale xaalis ak lépp lu weex li ñuy lekk boo ko nuyoo pare faatiya bi boo defee pare nga jënd ko am na garab ne safara moo koy jënd pour nga xamante da ngay mën a tëj saytaani carrément nga xamante ne boo ko nuyoo pare da ngay daal di def ci safara daal di jënd ko kooku itam spécial ci garab la am na garab ne boo ko dee jënd da ngay sol lu weex boo demee da ngay yéeg ba ci kaw garab gu weex lay doon ubbikaay la kooku itam day dox ci lépp mooy xas yi nga xamante moom la du sol foofu xob yooyu am na ci benn bu ñuy naan rey doon kooku itam garab la bu am solo day dox ci làmb di dox ci fubal di dox ci politicien di dox ci ubbikaay di dox ci xëccoo di dox ci cat mooy li nga gisoon foofu mooy xob yooyu ci misaal yu garab yooyu dafa am bés boo koy jëndi en même temps boo koy dafay am looy sol en même temps dafay am loo koy jënd gannaaw ba nga ko nuyoo ci tur yàlla bu mu pare door a mën man Mara dama xëy rek di miir sama bopp di metti ñi naan ci buur la ñi naan feebaru seytaane la mais su ma ñëwoon ci suñ Mara naka lay def ba xam ban feebar moo ma def. waaw ci misaal boo ñëwee ci mbaaxu suñu borom yàlla dogal na dañ lay seetal ba xam lan moo la dal boo fi toogee mu seetal la bu dee mbiru docteur sax dañ lay naan demal ca docteur ba mu faj la bu dee mbiru rab la itam dañ la daal di ne lii mbiru rab la bu dee saytaane la ñu wax la ko bu dee leneen la dugg itam buñ ko xoolee pare mën na ne lii ak lii la bu ko defee ñu mën a jublu ci mbir moom bu dee la nga xamante ne yàlla dogal na xeetu saytaane mbala rab mbala jinne xeet yooyu yëpp ba ci ndoxu sukki sax yooyu yëpp dina feebar nit nga yaakaar ne leneen la fekk na misaal yooyu la bu ko defee rek yàlla dogal na ba pare boobu ñu ñaanal la ci yàlla mën na cee may ndam ci mbaaxam. wax nga léegi da ngay seet tey su ma nee woon suñu Mara seetal ma en direct mu xool ba xam suñu biir boobu ba léegi mu ngi wax ndax mën naa seet man di nga ma gisam de. waaw maanaam dañuy seetal doomu aadama kon boo ñëwee toog nii mën na laa seetal ni la. man kay toog naa maa ngi nii toog. lii maanaam ak lii la. man kay maa ngi nii toog. waaw yooyu yëpp dañuy seet ci ay misaal xam nga comme affaire seet comme ni ma lay wax rek ñaari seet dañuy seet bu ñetti seet misaal mën ngaa ñëw taxaw ñu wax la lii nga xamante ne moo nekk ci yow mën nañoo seet ci wax seetal la wante mën nañoo seet ci ay misaal nee na la ci mbaaxu suñu borom yow sa jëm bopp wax dëgg fa la sa xol dafa rafet ci ay misaal nee na la lépp la nga xamante ne lu la mën a gàllankoor moo di lu jëm ci cat ak lam fu nga gën a sangat sa yaram bi mu gën a kawe loolu itam gis naa ko ci yow nga gën a sangatu mu gën a kawe ala kulli xaan kon loolu moom am na lu ma ci gis ci yow mu koy cat saytaane wante itam kawe waaw yaram dañ ko soxla fi mu toll nii kon boo ko defee rek seen mbir mën naa baax ci mbaaxu yàlla. loolu daal gis nañ ko ci yow. waaw baax na léegi su ma am na koo xam ne nekku fi damaa yónni mu nga ba bitim réew wala mu ngi ci yeneen dëkk mënta ñëw ma ñëw na suñu Mara dama bëgg nga xool mën nga koo xool à distance. waaw kooku dañ koy xool wax dëgg yàlla dogal na bitim réew ak Dakar ak fépp fu mu di doon dañ koy seet par WhatsApp la ñuy seet dañuy wax ñu sa tur ñu xoolal la vocal la envoyé la wax la ne lii ak lii lañ ci gis mu nekk baat ak tontu nga tontu loolu la ñuy seet ci wàllum WhatsApp foo mën di nekk rek mën nañ laa seetal ci moom lañ suñu borom ci mbiru WhatsApp. bi kon su ma la joxoon turu kenn rek ne la xoolal ma ko ni ma ko xoolal. waaw ci misaal nag waaw buñ ko dee xool dañ koy xool mais nag ci maanaam seet boobu nga xamante ne moom la ñuy xool maanaam beneen seet bi la nga xamante ne mooy seetu ndox mi dañ ciy seet nga xamante ne wax la lii ci moom dañ koy seet. lan ngay wax sa moromu sëriñ si nga xamante ni wax dëgg fa yàlla faj mi dañ koo jàppee loo xam ne foofu kaay la ci ndax nit ñi di leen géntlu ay gént yoo xamante ne nii amul fenn maanaam di leen dëkkee ak seen yi moroom yi doon doomu aadama yu dëkkal di leen jaxase. waaw loolu li ma ci wax sama moromu sëriñ ci mbaaxu yàlla gannaaw ba ma ñu ngi lay ñaanal yàlla muccal la barke Seydina Muhammad itam li ma ciy wax itam mooy nañ ci ñu faral di góorgóorlu baax ci ñaan ndax ñaan du caaxaan du sensible la comme képp ku ci ne nañ ci góorgóorlu bañ ci tëgg bil ak ay bil doomu aadama yi ndax kat dafa sensible lool da ngay dem ci sëriñ naka yi bëri na tëj bil yi bëri na kon nan ko moytandiku ko xam ne ñaan du caaxaan te ñaan jihaat la ki nga xamante ni dafa feebar am problème mu yaram mbala mu jaxasoo mbala mu am feebaru xel nga ñaanal ko
ba mu wër ci mën suñu borom loolu jihaat la kon nañ ci bàyyi xel wax dëgg fa la moytandiku yenn ni maanaam dil wala moytandiku yenn ni fo yiñ ciy def nañ ci bàyyi xel kon ñaan du caaxaan du ay fo. mais sëriñ si sax ñu ne kat sëriñ bu mel ni Mara sëriñ Mara la jantal la xam nga xale jigéen ñi soxla nañ ko dañuy ñëw ci moom di ñaanlu mu ci profité di def ak ñoom lu bon. waaw loolu itam xam nga mooy comme li may wax rek ndax dafa sensible ci misaalu ñaan ndax bu la ñëpp jubal see saytaan day daw ànd ak yow mais nga bàyyi ci xel itam ne saytaan boobu daf la bëgg a nax bés bu la naxee ba nga dugg ci kàmb bi daf lay bàyyi waaw loolu itam ñu bàyyi ci xel to nit ku ne ngay gis boo nekkee am ñaan kat nit sax dina ñëw am lu mu àndal nga jaxasoo ñaari mètre nga commencé jaxasoo loolu itam may ci gaa yi nga xamante ne dëgg siru ñaan dese nañ koo xam ñu bàyyi ci xel nit dina ñëw jafe-jafe yoo xamante ne bu la jub seet nga commencé feebar bu yàlla dogalee nag yoroo baatin boobu nga xam ko baa nga ne fekk nit ñi xam ne bu nuyoo bala mu jóge la mën na laa indil jafe-jafe ba mu dugal la ci kooku itam problème yooyu ngay wax dina ci am seytaan lan lay dugal ngelaw te fekk ñoo la koy dugal ngay def ay bêtises di tiñaan di kooku doona di def lu ne ba mujj musiba rek moom moo ciy mujj kon nu bàyyi xel ci mbir moomu. souvent damay dégg man jigéen laa ko sëy naa sama jëkkër 10 ans awma doom sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma am doom mu ne la waaw mën naa koo ñaan waaye faaw mën ak yow jaxasoo ndax loolu xel yéen nangu na. non loolu xel nangu ko loolu ñu ko ciy def yëpp dañ lay nax rek affaire naxe la rek ak mbir saytaan loolu moom nax la saytaan ñeneen ñi bëgg nañoo intérêt ci yow maanaam pour ànd ak yow sëy ak yow ci caaxaan ñeneen ñi bëgg nañoo ànd ak yow mbiru saytaan bi nekk ñoom ndax am nañ ci ne saytaan lan yor moom la ñuy ñaane ci ay misaal yooyu la saytaan bi soxla lu bon li loolu la ci soxla pour ay mbiram dina dox loolu itam dafa am ci spécial mais yal nañu yàlla musal ci loolu li may ñaan mooy képp pour def lu bon ci misaal yi ñaan yàlla dimbali maa ngi ñaan yàlla dimbali la ba nga bàyyi ko doo ma di dégg nekk ñaan kat mbara koo mën di doon di def lu bon maa ngi ñaan nga bàyyi ko ci mbaaxu yàlla te xam ne kon amul njëriñ. ndax biibal am na ay sa morom yi nga xam ne ay ñaankat lañ mu leer na leen ñi mën nañoo ñaan te war nañoo ñaanal dëkk yi. waaw biibal am na fi ndax dëkk boo dem dina fa am ña nga xamante ne yàlla dogal na ñu mën a ñaan wante itam da nga fa gis ñeneen ña nga xamante ne dañuy tàppale itam dëkk boo de wax dëgg fa la Jurbel am na fi ñu mën a ñaan rawatina li woon Jurbel bi wax dëgg fa la ñu mën a ñaan ña nga xamante ne wax dëgg fa da nga xam ni ñii yàlla def leen a may wante da nga xam ne ñii dañoo mën danga leen koy nangul vraiment am na fi. ndax Mara day ñaan ñoo xamante ne ay artiste lañ parce que ko artiste wax bayre wax ubbeeku wax nit ñi sopp la ndax Mara day ñaan ay artiste bu baax waaw loolu foofu sax dama fiy sawar dama fiy taxaw ndax dafa am un jour ma da ci waxtaan ak benn kilifa buy woy léegi kilifa bu mag a mag la fekk naa am na ci benn butéelu 10 litres boobu bi nga mujjee jël foofu moom laa leen di defal kooku un jour dafay ñëw di ñaanlu ñuy waxtaan ba egg mais bu waxee ñaari wax rek dama koy naan butéelu 10 litres xam la nga mujj wax dana ma xanaa yow sax ubbikaay sax xanaa moom nga gën a mën ci lu jëm ci wàllum woy ma ne ko pourtant ak yeneen mais peut-être les ubbikaay boobu te dama ci taal ay nit ñuy woy ba yàlla dogal ñu am doole am tur nii rek am na ñaante ne yàlla dogal na fii la ma yàlla dimbalee ma ñaanal leen ci turus defal leen ci noonu jox leen 10 litres bi ba yàlla dogal na fi mu toll nii ñëpp a ngi leen di dégg ci mbaaxu yàlla jarul may àgg ci tur ndax sutura la am na ñu koy dégg dina xam bu baax a baax ña may waxal ndax am na ñu maanaam ñu leen ci doon gis ñu doon ay kilifa xam nañ loolee mais wax dëgg du ma àgg ci maanaam comme dafa xaw a ndax sutura bi rek mais ba dama jaar ci tur mais yàlla dogal na am na ci bu baax a baax ci woy tiituma ci dara muy këccoo élection miis lépp lu mën di doon yàlla day dogal dama koy ñaan ci jëm ci woy yooyu nga wax ci mbaaxu suñu borom. Mara ñu ngi jëm ci coupe du monde ndax Mara dina toog rek xool coupe du monde bi Sénégal fan la ñu toll mu wax ñu ko. waaw loolu dama koy def loolu dama koy def pour lu jëm ci coupe du monde yooyu dama koy def wante nag bu ma ko def publiquement souvent dama koy wax ñu ma xaw a dendal rek ndax souvent itam damay koy wax ñu ma xaw a dendal souvent damay xaw a nëbbutu tuuti des fois doo ci bëgg yenn coow yu xaw a bëri yi même lamb itam dama koy def ci ñoom te ne dañuy bëre affaire boobu nangam bii dina dugg ci mbaaxu yàlla noonu lay demee wax dëgg yàlla dama koy def. gis nañ ne Macky Sall fal na gouvernement bu bees yéen ñi nga xam ne yéen ay ñànkam ngeen ndax gis ngeen ne gouvernement bi dina mën a génne Sénégal ci jafe-jafe yi. yàlla dogal na misaal moom daanaka du ma gis wax dëgg yàlla def na
ay wante xanaa ñu ñaan yàlla dimbali leen ko lépp lu ci suñu borom nag moom mooy dogal bon lépp dugg nañ ko ci Sénégal yàlla defal leen ko ci barke Sidna ci mbaax sëñ bi yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñoo doon suivre ci seen seen bi di Baolcom. waaw maa ngi nuyu ñëpp di la nuyuwaale Baolcom waaw ñu ngi lay nuyuwaale yow mii rafetlu déplacement bi nga def ba ñëw fekk si ma jëlal ma ay séquences maa ngi nuyu ñëpp waa àdduna di naan yàlla dogal na di leen ñaanal itam jàmm di naan lu fi nit soxla ci mbaaxu yàlla lu bëri bëri yàlla def na ko fi ci mën-mën suñu borom ndax lu ci bëri tur yàlla ñu liggéey maa ngi woo waa àdduna képp ku soxla dara amuñu benn problème fi ñëw dinañ am yërmande ci yow loo mën di ut la mu toll rek dinañ la ko defal ci mbaax la ko yéen waa àdduna yëpp maa ngi koy wax yéen yëpp di leen ñaanal itam jàmm Sénégal di ñaanal waa Njaaréem jàmm bu baax a baax di naan yal na leen yàlla musal ci musiba ak balaa waa Sénégal yàlla muccal ñëpp képp ku feebar yal na la yàlla yëkkati képp ku nekk ci kaso yal na la yàlla génn képp ku nekk ci lu bon yal na la ko yàlla aaral ba lu bon loola nga bàyyi ko ci barke Seydina Muhammad. ku bëggoon a seeti sëñ Mara fan lay ñëw fan la koy fekk. waaw ku bëggoon a seeti sëñ Mara boo ñëwee sëñ Mara mu ngi dëkk Pikine boo ñëwee boo laajtee kër sëñ Mara dinañ la daal di ko wan la fii la wax dëgg fa la boo ñëwee bu Pikine koo fi laajte dinañ la woon sëñ Mara fan la dëkk ak fan la nekk ginnaaw arrêté Pikine bi la. ku la bëgg a woo téléphone nag. waaw ku ma bëgg a woo téléphone tam am na ñaari numéro mën nañ koo joxe benn numéro bi 77 228 58 35 228 58 35 beneen numéro bi 76 747 0108 76 747 0108. jërëjëf mbokk yi internet yi nga xam ne yéen doon suivre seen chaîne bi di Baolcom tey nag lii leen indiloon ci sëñ Mara mi nga xam ne mu ngi fajum cosaan di seet ak yooyu képp ku am ay jafe-jafe àdduna rek te bëgg a tàqali ko moom boo seetee sëñ Mara dina la ci dimbale ci kàttanu yàlla dimbale suñu borom ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen incha allah jërë ngeen jëf. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.